listixaar nga def turam mbir moo ma leer Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane ci ndigalu Cheikh al Bekkay Kounta xalifa général kuli xaadir El Hadj Sidi Makhtar Kounta xalifa Baye Bou Mouhamad Kounta Serigne Sidi Mouhamed Kounta xalifa Cheikh Sidi Yahya Kounta ànd ak famille yu axlu Kounta yu yëpp waaw njabootu njóobeen ak njaayeen ñu ànd ndaw borom taara ba borom tegin ba borom xol bu rafet ba mu di Cheikh Ahmed Kounta ànd ak Birane Diop ñoo leen di yëgalaat ne bés bi dellu si waat na waaw ndax luy dem di dellu si waat amul sikki ne toog na ci farata bés bi moo dellu si waat mu di anniversaire bi nga xamante ne dañ koy defal at bu jot seen waajur yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ba jóge fi rahmatulahi alayhi mu di Serigne Cheikh Sidi Yahya Kounta ak Baye Bou Mouhamad Kounta waaw mu doon bés bu mag ñu fas yéene ko amal ajjuma 30 décembre 2022 ca Pikine rue 10 villa numéro 33 lu amul ci slaay nag du taxaw déedéet maanaam support loolu moo waral ñu pare ne bés bi kilifa gu mag ku baax ku am yërmande ci jaamu yàlla yi ku am diine ku dëggu ku gore ku ay doomu aadama mën a seedeel ak mbaaxam waaw ndax amul sikki ne dëgg dafay tungam seede waaw kan moo di parrain bi kooku moo di Serigne Sidi Makhtar Kiné ibn Cheikh Sidi Lamine Kounta guddi moo dëggal bëccëg amul sikk te salaamaaleykum du dem mukk fekk lonkuwul ci maaleykum salaam loolu moo waral bés bi it am marraine waaw di ko am personnalité di ko am diine di ko baax jëwam yëpp doon lu baax ak taxawu jaamu yàlla yi kooku moo di soxna Assou Kounta bint El Hadj Mam Bou Mamadou Kounta parrain bii daal ak marraine bii dëggal na ne bés bi nekkul bés bu ndaw déedéet waaye nag alhamdulilah bi kaddu ak jëf dëggalee maqaamam ak tolluwaayam bés ba yemu ca déedéet ndax bés boo gis foo mu am ku war a waxtaane bés bi kooku moo di waxtaankat bu mag ba waaw ñu di ko wooyee Serigne Sidi Ali Kounta ca Mbuur waaw mu fas yéene waxtaane lu am solo thème bi ñu fas yéene waxtaan thème bi ñu fas yéene waxtaane yàqu-yàqu jamono ji lan moo ciy gis-gisu diine l'islam muy thème bu am solo waaw thème boo xamante ne jeunes yi war nañ koo déglu ndax solution la ci seen problème thème bu doy war la yàqu-yàqu jamono ji lan moo ciy gis-gisu diine l'islam waaye ba léegi it bés bi yemul foofu déedéet dañoo fas yéene rendre hommage waaw ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu ki ci njëkk di Serigne Cheikh Naar Kounta Mamadou Cissé ca Pikine soxna Mariam Abdou soxna Ami Kounta soxna Ami Mbacké Adja Fatou Diagne ca Pikine soxna Lalla Muy Kounta soxna Astou Bekkay ibnu imam Mouhamed Bekkay ak ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba Coulibaly ca Ndakaaru ak soxna Ngone Dieng ak ki nga xamante ne moom moo di maman de Mamadou Sow ca Pikine di leen ñaanal tawfeex ak taysiir ca foofu ñu nekk aywa ñu dem ci programme bi 10 heures ñu fas yéene jàng alxuraanu karim bu tisbaar jotee ñu fas yéene julli li nga xamante ne moom moo di tisbaar gannaaw bu ñu jël tisbaar ba pare ñu fas yéene xewlu waaw xewlu gu jaar yoon nag ba pare teg ci ataaya bu 17h jotee ñu fas yéene taxawal li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi dalal gan yi ñëpp teew ci jàmm ak salaam bu 21h jotee ñu fas yéene jàng ay jàng yu am solo waaw jàng yoo xamante ne ki koy jàng ñëpp xam nañ ko foo yuuxoo Seydina Mohamed rek sa xel dem ci moom mu di El Hadj Cheikh Bou Diop borom baatu wurus bi bés bi doon bés bu am solo bés boo xamante ne képp ku fa teew di nga fa jëlee njëriñ waaw njëriñ ci diine njëriñ ci àdduna njëriñ ci li nga xamante ne moom moo di sa pas-pas ndax amul sikki ne bés du rëy borom rek lay tollool borom rek lay tollool yal na yàlla barkeel bés bi lépp luñ fa ñaan lu nekk yal na ko yàlla nangu ci barke sang-sang yi Seydina Muhammad listixaar nga def turam mbir moo ma leer Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane